Cheikh Moustapha Mbacké ñu gën a miin aw turam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom di doom ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak soxna su sell si nga xam ni moom moo di soxna Aminata Lo. Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi feeñ jamono ci dëkk bi di Daaru Salaam ñetteeli fan ci weeru Saxbaan yamook atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett maanaam 1888 bi mu matee dal jàng alxuraan waajuram ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ko dalal gannaaw bi sëriñ bi daa di dem ci tukkib géej gi si la ko jébbal nijaayu boppam di sëriñ Ndam Abdourahmane Lo. sëriñ Ndam Abdourahmane Lo jàngal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi jarbaatam alxuraanul karim ba mu mokkal ginnaaw mokkal alxuraanam mu sóobu lool ci njàngum xam-xam waajuram Cheikhul Khadim jébbal ko maam Cerno Birahim Mbàkke borom daarul moxti maam Cerno Birahim jàngal ko ba mu géeju lool ci xeetu xam-xam yu ne sëriñ bi woo ko foofu ca gànnaar mu ñëw sëriñ bi def ci moom ay mbooti xam-xam yu yaatu fekk na itam ku baax ki foofu ca Ceyeen Jolof fekk ko ca Jurbel sëriñ Tuuba def ci moom li ñu war a def ci moom Cheikh Mouhamadul Moustapha di borom xam-xam bu mag bu teey bu yaru bu dal bu am fit loolu tubaab bi ci boppam moo ko seede Paul Marty ci boppam moom it seede na ko le 19 juillet 1927 ku baax ki Cheikhul Khadim daa di ñibbi aljanna Cheikh Mouhamadul Moustapha daa di wuutu baayam ba nekk xalifa général bu njëkk ci yoonu murid loolu nag nekkoon jamono bu diis lool ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax kat diirub lu fi sëriñ bi nekk tubaab bi mësul génnee loxoom ci lépp loo xam ne si dafay gàllankoor sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mat sëkk taaw baayam bu ku baax ki Cheikhul Khadim génne àddina gàllankoor yi ñu doon teg waajuróom wa di Cheikhul Khadim moom la ko tubaab bi daan teg maanaam di ko koñe ci lépp loo xam ne si bëgg na ko rawatina ci ñetti ndénkaane yi nga xam ne ku baax ki Cheikhul Khadim dénkoon na ko ne ko lii sama ginnaaw bëgg naa mu sotti te yow laa bëgg nga taxawu ko muy jëlee ku baax ki Cheikhul Khadim Jurbel yóbbu ko Touba gannaaw ak génn àddinaam bokk na ci itam taxawal jumaa ju mag ji nga xam ne mooy jumaa yi Touba bokk na itam jëlee raay bi foofu nga xam ne moom moo di Jurbel yóbbu ko Touba ndax kat matériel yi war a tabax jumaa ji ci raay bi la war a jaar te boobu Touba amul wenn yoon gar bi mi ngi yamoon Jurbel bokkoon na itam ci li mu yanu moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mu di taxawu mboolem rakkam yi nga xam ne ku baax ki Cheikhul Khadim bàyyi na ko fi te ñoom ñépp nekkoon ay tuut tànk bokkoon na itam war a yilif ñu ëpp ci taalibe yu mag yi ñenn ci seex ñi nga xam ne sax matoon nañ ko waajur ni Cheikhul Khadim ci zahir ponk yi yépp taxaw di xaar Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadul Moustapha daa di jox bopp lool liggéeyu jumaay Touba mu xam ne loolu dafa war a taxaw li mu njëkk a def moom moo di aar suufu Touba ba Touba moom boppam ndax ku baax ki Cheikhul Khadim bi mu fiy nekk bëggoon nañoo tabax li nga xam ne moom moo di jumaa ji wàllum erreur ak réero am ci titre foncier Touba loolee taxoon mbir moomee mujjul sotti Cheikh Mouhamadul Moustapha xam ne jafe-jafe amoon na ci wàllu këyit ñeel suufu Touba looloo tax mu njëkk a lijjanti titre foncier bi ba Touba moom boppam tubaab bi itam signé ne Touba moom na boppam ci jamono jooju nekkul lu benn président nag xaatim ndax ki njëkk a doon président fii ci réewum Sénégal Senghor la te jamono jooju moom pareewul woon sax am njàngam kon dañuy gis ni Touba moo njëkk a lew njëkk a moom boppam sax ci réew mi di réewum Sénégal ndax laata indépendance Touba sant na Mbàkke Cheikh Mouhamadul Moustapha daa di door liggéey bi jëlee raay bi Jurbel yóbbu ko Touba ci lu tollu 50 kilomètres looloo mënoon a jàppandil matériel yi nga xam ne ñoo waroon a taxawal jumaa yi Touba loolu mi ngi ko liggéey ci diggante 11 novembre 1929 ba le 14 février 1931 di benn at yu teg ñetti weer ak ñeenti fan liggéey raay bi nag bi mu noppee le 19 février 1932 Cheikh Mouhamadul Moustapha daa di wóolu Serigne Mbacke Bousso ngir mu génnee xiblab jumaa ji le 4 mars 1932 ci lañ teg xeer wu njëkku jumaa yi Touba liggéey bi daa di door waaye bi ñu àggee ci atum 1939 liggéey bi ci boppam dafa taxaw ndax dañoo sóobu woon ci deuxième guerre mondiale li tax sax mu taxaw moom moo di dara demul woon dara mënul woon a dikk ndax guerre mondiale bi kon laata guerre mondiale bi di noppi Cheikh Mouhamadul Moustapha wuy ji na boromam loolu yemook le 13 juillet 1945 Cheikh Mouhamadul Fadil di rakam moo ko wuutu ci xilaafa gi yeggale liggéey bi ba ubbi jumaa ji ci teewaayu président bi fi nekkoon di Senghor ak mbooloo mu takku kon dañuy gis ni mbooleem lu ko tedd
ki Cheikhul Khadim batale woon ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha rek matal na ko ci jom ja ngor ja fulla ga ak fidu jëlee na ko Jurbel yóbbu ko Touba jëlee raay bi Jurbel yóbbu ko Touba samp jumaa ju mag fa Touba jumaa yi Touba daa di bokk ci ñaar fukki jumaa yi gën a rafet ci àddina bi gannaaw bu ñu sukkandikoo ci classement bi nga xam ne média yi fii def nañu ko yaatuwaayu jumaa yi Touba mi ngi toll ci 8790 mètres mu daa di am juróom-ñaari sorol 4 sorol yi bu ci nekk guddaay bi mi ngi toll ci 66 mètres ñaari sorol yi des bu ci nekk guddaay bi mi ngi toll ci 60 mètres sorol bu mag bi nga xam ne moom la ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall ñu naan ko Lamp Fall guddaayam mi ngi toll ci 8600,80 mètres li mu mën a jël ni ay mbooloo moom jumaayu Touba bi ñu ko xaymaa mi ngi toll ci 6000 personnes ak benn daaray kaamil bu saxal bis bu yàlla sàkk dinañ fa jàng li nga xam ne moom moo di 28 kaamilu alxuraan maanaam ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett bis bu yàlla sàkk bi mu génnee àddina 1945 si lañ ko denc ci dëkk bu sell bi di Touba si jumaa ju mag ji mu dooral boppam si wetu ndeyjoor di koy ñaanal suñu borom gën ko dolli aw yiw te dëgëral njaboot ji mu fi bàyyi ba ñu yegg li lépp lu seen maam jëm mébatoon. Cheikh Moustapha képp dama ko bëgg yàlla ko dogal ci man.